maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziar waa ñaanal leen jàmm tey la mardi 8 octobre 2024 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy dooree ci Aïssa Camara mi nga xamante ne moo bokkoon ak vol ancien président bu Sénégal Macky Sall démb ndaw si nag du ko posé question ne ko la moo tax nga rey suñu doomi réew yi xam naa nag loolu metti ko Marième Faye Sall jël xeex bi bañ mujj jàpp ndaw si dañ ko defeere woon sax finalement ñu libéré ko bàyyi ko waaw ndaw si nag ba mu génnee wax na ay kàddu ba ne Macky Sall da ko tuumaal mu ne lenn rek la ko laaj mooy lan moo tax nga rey suñu doomi réew waaw ndaw si dañ ko arrêté woon démb Aïssa Camara mii mais finalement libéré nañ ko dafa amoon change bokk ak vol Macky Sall mu posé ko question yooyu mu jàppanteeg Marième Faye Sall ñu arrêté ko finalement bàyyi nañ ko nag. ñu ñëw ci xibaar bi nga xam ne yor moo ko joxee docteur Mame Mbaye Cissé mi ngi wax ne Macky Sall bis bu tegee tànkam Dakar des na ko jàpp ndax boo lañ ko toppee pour crime contre l'humanité waaw kon Macky gars yi ngi koy alerté su wàccee fii ci Dakar gars yi danañ ko arrêté kon nag Macky mu rek mën a campagne kon man jaaxal na ma. waaw ko mooy tedd li sut takk wàllu te faaw mu battre campagne te yaakaar naa di battre campagne ay France ak feneen moom defe naa ñëw campagne fii ci biir réew mi moo ëpp solo yaakaar naa kon nag docteur Mame Mbaye Cissé moo wax lii nee na su fi tegee tànkam rek fii ci Dakar moom des na ko arrêté. ci wàllum météo ñoom ñi ngi annoncé entre le 8 ba le 10 octobre. maanaam taw yoo xamante ni si fort ñu ngi koy xaar partout au Sénégal nag waaw météo ñoo xam ne loolu. bii nag moom ci wàllum tàggat yaram lay doon mooy ci wàllum sport légende bii nga xam ne mooy André Iniesta annoncé na moom retraite am mujj na ko def nag tekk na godage maanaam Iniesta bàyyi na football yaakaar naa mooy wolof bi gën a leer bàyyi na football annoncé woon nag bu yàgg nag mais. jël na décision bi tey jii ci mardi gi waaw xibaar yi ba tey ñu doon ko may mooy Gueorsat TV